ça va. waa nii nga def. ah kontaan naa egsi. ça va. waaw kii suñu chéri koko bi ñu doon xaar. Talla chéri ça va. ah Sylla Talla toog. ñoom fi rek. sant alhamdulilah. bien merci. ngeen def ay. ñu ngi nii rek. ça va bien. alhamdulilah. Ndeysaan. ça va. ça va nii. d'accord ça va. yow daal yaa waral solo bi ak summeeku bi suba ba léegi. sama doom ndey bi ma la doon wax may mën a. moom laa la joxoon démb téléphone. ah d'accord avec une très belle voix là. bàyyi tooñ bàyyi tooñ. ça va bien. merci c'est gentil quand même. Merci, sant Diaw. bu baax alhamdulilah. bien merci bien. Diouf Ndeye waxtaan lañ moom mu wutal ko lu sedd mu naan. ah dëgg neexul. ah mënu cee ñàkk. noonu la sax gan. merci beaucoup merci. merci beaucoup merci. yaa ngi koy xoolaat de jonga ma ju ndaw la de. oui oui maa koy xoolaat mais xoolaat dama koy sant di ko gërëm. waaw sant nga ko jara sant nag. di ko sant di ko gërëm bu baax bi ma womatee. ba ma ñëw fii jàkkaarloo ak yow. dëgg la loolu moo ko war ndax man maay doomu ndeyam kon bu gisee nit ba bëgganteeg moom war na ma koo présenté. wax dégg la laaj. sa doomu ndey la. waaw te bés boo ko takkee nag am njaboot ju baax. sa bi ma ne jàkk ñëw dugg ba janoo ak yow. daf ma ne balu fital bu ma dóor nekkatuma. maanaam dégguma la bu baax de saa Talla. déggoo ba léegi. waa déedéet. dama ne nga doon 37 sama kaw bul bàyyi dara xam nga 37. man ma nekk si 37 di la daggate. takkate jaasi 37. lu mu gën a sew gën a baax sama lépp yaay borom. ah nga baal ma dama bëgg a yegg ci waañ bi xool daaro lan lay def. ah waaw waaye bala ngay dem te xam nga pour man lu amul sutura rek tegal ma fee lii ma lay wax nii man yow yàlla dégg nga ma. dégg naa la kay. aha soobee yàlla dinaa mel ni néew. aha yaa ko loolu. waaw dama te ñëw bul dee nag boo dee du baax ci man merci beaucoup. mujj yow lu xew ma jàmm. loolu mbay. fii ci saal bi kañ nga ko xam. pili def naa 2 jours rek la def de ma jox ko sama numéro tegtal ko fii lan la def ci saal bi. tey nag laa joon waa ji de nee na ma naa ko delloo sagoom bu ma ko delloowul sagoom mu yee ay sagaram. mujj non may doo dem ba yàlla yow ndekete mbalakat bu mag nga. naa ko delloo sagoom mu yee sagaram yow yaa ngi bëgg a dof de. yow da nga xamee jaaxal nga yow tamit. bàyyi mbala ci waaye tamit sama xarit. naa ma nekk sama jaas 37 di ma découpé par ay morceaux. sàmm. yow dafa mel ni kafoon. mu jiinam. waa ji loolu la la wax. doom ndey. wuy ma doful dina jàpp ko fantamali ko peut-être daa gis bëgg-bëggam xëy na tee noir a koy daaneel ak taay film bi nii bëggul ko xees am problème jël ko. kii daf ñoo yàpp. waaw fekk ñaari mbaraamkat mu bëgg ñoo mbaraam. waaw waaye noppi nan ko naa ko mbaraam découpé. ah. nekk jaas 37 ans du ma nekk 37 68 laay nekk maa ngi ci kaw. wuy ma delloo ko sagom balaa mu yooyu ay sagaram te nga daggate ko ba mu sew. déjà de retour voilà. ça va bien nii rek. ana moom. Daaru mu ngi ci biir. aha mu ngi ci biir di préparé xam nga rek. c'est vrai c'est vrai c'est vrai ça va quand même. ça va bien merci. merci. waxoo dara yaa ngi timide quoi. moom du dara dama doon jàppale Daaru ci waañ bi rek. mais li ma la wax ba léegi waxoo ko ci dara. léegi xam nga lan la ñuy def. leen moo mën a nekk. oui. nañ ko def ci sutura. waaye baatu d'accord naa déggaguma ko. déggoo li ma la wax. waxal. boo d'accord ñu def ko ci sutura. d'accord naa nañu yow mel nag ni guddi rek. d'accord nga. d'accord naa. alhamdulilah yow daal nañ mel ni guddi. tey sa loxo. nga wax ko ok kon kër gi sama kër la. ci suuf. waa xayru. waaw bu suuf seddee ci guddi rek kër gi sa kër la. xayru. gën a yokk liggéey bi rek. ok ok. allo. wuy ma defal semblant rek naan na teel waaw wuy ma sama bor bi doo ma ko fay. waaw dara mel mbay maa ngi lay dégg. waaye tamit nag déet 100 000 francs bu mu tax nga ma yuuxu ci téléphone bi yow tamit waaw man xoolal jarul ngay ñëw sama kër taan amenta waaw man maa ngi ñëw léegi sa kër indi la xaalis bi maa ngi ñëw indi la jarul ngay ñëw maa ngi la koy indi léegi ok. Mounass qu'est-ce qui se passe. nga baal ma toogaay amatul dafa am sama benn tante dafa yore benn natt mu yëkkati woon 100 000 francs abal ma ci
léegi nag borom natt bi ci boppam moo ko taxaw ma bëggoon doxantu ba Medina ci sama xarit bi Alioune Badara Arcos mu abal ma 100 000 francs ma jox. léegi xam nga lu ñuy def jox ma sa numéro. non déedéet ma jox sa numéro su ko defee nga ñëw beneen jour fi daara nekk. bul dugg loolu. bul dugg foofu baaxul. kon daal Alioune Badara boobu daal moom nga gën a yaakaar que man. sama càmmiñ la kat bu ma jaaxlee daw ci moom mu xettali ma. yàlla wala si na la ci fajar la yàlla wamatal nit tegal la fii nee naa la ay affaire bor yooyu génn ko sa vocabulaire. bàyyil 100 000 bi dem yow nga toog man loolu dal sama xel wàññi. nañ ko def nii balaa ok non problème. qu'est-ce que billaay am na problème. ban problème baa jàmm. lu xew dara. suñu benn copine chérie billaay mami tool la tudd. bàjjen bi mooy bàjjenam bi feebaroon noonu yoroon asma bi crise bi moo ko daaneel. léegi nag xoolal mami tool ndekete bi muy jóge Europe dafa trompé nit ñi fekk dërëm indaale wu ko. nekk fa woon France du di sëlam tubaab yeeg di sang màggetu tubaab. yaa def jaatoon sa bopp nee naa la boo amee gan goo xamante ni tubaab lay làq da ngay ànd ak moom chaque jour. vraiment léegi nag man mii mu ngi jaaxle nu lay def. léegi laa ko mënal lan laa ko mënal ah léegi bàjjenam baag noonu sonn ordonnance bi sax amul lu mu ko jëne mu téye ko taxaw ca territoire ba bëgg a yalwaan loolu duma ko seetaan kii lu sax seeru 50 000 la billahi chéri loolu la mu bëggoon la ko wax dina métti trop mais faaw ma dem léegi da ngay toog waxtaan ak may mun na ma dem te ñëw tom de alma 50 000 ma dem ñëw 50 000 fu ma koy jëlee foo ko dul jëlee ku dul sa nga koy bëgg a dégg nag fu ma ko jëlee luy loolu man dama yoo xam ne seet ma mi toog déedéet chéri dafa ndànk rek il faut mu jël ko non quand même bu leen xool ci ay 50 000 yéen xanaa da ngeen may wàccee. non du loolu sax déedéet yow moom taguñu daf may abal rek ma rek problème bi est malade dafa soxla ko soutenir. et rapidement da ngay dem ci biti sama chauffeur bi nga foofu nga jël oto bi mën nga jaar noonu sax nga ñibbi mën nga jaar noonu nga kii jaaroon noonu nga dem man c'est lu ma yàgg dégg nga ne t'en fais pas pour moi jëlal oto bi nga dem man su ma paree jël taxi dem comme jot naa toog comme ça ma bàyyi dawal gaaw bu xool na sa xel naa la ko topp tool waaw voilà très bien gis nga lii nag xam nga lu may nuru yàlla bu dee defar day defar rek kan moo ma fi indi moom ku ñu bàyyi ñu waxtaan nañ nangul yàlla dogal pardon loo nekk di def nii non dañuy summi pour mën a toog gën a nekk à l'aise pour toog relaxé fan waaw dañu bëgg jëm wala damay gént xam nga lu ma lay yëgal yow baa doolo bu bon nga ah comment yow xool amoo loo wax de yow est-ce que xam nga yow na si genre góor yu mel ne yow moo tax ci boppam benn jigéen bëggatul sëy. non foofu dimbale ma jógal sama kanam damaa bëgg nga déglu ma li ma wax bu baax. delloo ma sama delloowuma la. non da nga may delloo sama xaalis delloowuma la. yow yaa bon yow te yow mais bu dul yow delloo sama xaalis. joxuma la dara yow yaa bon yow. non il faut que delloo sama xaalis. ma yëm kii est-ce que day bëgg a dee wala sama xaalis. Daaro mais kon da ngeen ma. Daaro dimbali ñu. comment. lan la. kii ñëw fi ni su meeku di xëcc ay kii maa ngi am. yow fu mu xiinee bay kon da ngeen maa teg dil. yow ana ma awal nii nga naan danga ma laa teg. yow ngay lu gaaru dama la yuux sàcc de. ah bon sàcc